bu yowal qiyamé anbiyaaw yi ak lawliyaaw yi ñu amar kay dugal aljana yirido fil mudara la yirido dara roté ar ruh ruhul mintibi wa malaak ak malaake mukhyanatan allah men malaata ruhul tut malaako mom amna timiri bop timiri gimin timiri lamay timiri loxo timiri nop malaako mom ngi roté barke rasulullah wa malaako mukhyanatan malaako mom bi yalla bindé suusi mo ma gami ne ko tawal ci kaw suuf nga taw suuf ci ma gami ci lumay taw mo lako tawal ci ngalaw ngalaw li ci may taw mo lako tawal ci la ilaha illallah muhammad rasulullah kon tri doro wala la ko amalaki makramatan malaki adi tetet
ci yalla ibrahima moy xatam yalla nang ma dañu lek sa murtala mi ma gis ko
mortala mom mom la yalla gërem moy rasul day yow ta bazu bis digay dekkal tani na gis rasul day wakone ko sama tali ni don gamu kerkati ak sama soppi sax mo ndaw taxaw fa indil ma image image bi indil mako kaya gi tok ah comme kay ñoo mëna portale kay wax ma la yalla ma indi ma imam bi ni do mo ndaw ngi dagu ci ala ñu mo ndaw ngi dagu ci tim mo wal ni rek so mo do saxal ko xéne ko so do bay wala ke ni mo tata mu ne ko ñëlé dé ko pagal lay dëkk dëkk alquran dëkk jaamu yalla dëkk soppé dëkk liggéey dëkk dëkk baax ñepp nekk na mu ne ko portal ma gaay yi porté wala ke ni mo tata yow ta ma so bin bi ngay dëkkal jaamu yow nga rekkal akantir la wiyay ma ala jaman daw na ci bok la bok ci bu bo nak mo ne wasallam rusul wallam la ko khatibatan lo li ma mat wasallam rusul wallam la ko wallam la ko khatibatan way def ni ray lo li ma mat ya mune kero wasallama dana jimbele mam rasulullah rusul yonenti wallam lako ak malaki malaki dañ teri khadim ñom ñop no ñeñ na nit ki imamatu moy rasulullah moy nit ki jappo rabbi mune maqamo maqamo rasulullah rabbi so bor mahmudun dang ko gërem wala salu nabiyu moy ko yalla sol te gëneewul
dañ la jox nubu wo way joxon la risala moy nabi wa arsalukum ruba wal asalu ak yunent kulum satuma ci kel bi mudriki ñam bu mëna jot li sirri ahmad al alamin sirru bi nga xamne ahmad moko am mu ñu ko jot kenn mu ko jot wala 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 wali way def ni way gay sama wali wala wala wali du ciagar ben wali bokam wala boy yakar wala qud wala qud bo mana xam ak fu ko mana doye wala malakum wala malakum malaki jibril israfil hasrail malaki kenn du ci mana jox hasasa wala ndax yalla jeglen na rasulullah bi man ci tepp ko xamne wala katimi yalla da ko nepp jox ko momo saaja mo doone waari ni saat ahmad waari ni saat madin bila wujuni waari ni saat madin bila dalen ni waari ni saat madin bila wujuni waari ni saat madin bila harokhni waari ni saat madin bila lahumda waari ni saat madin bila wujuni saat maqam hatiya sayyidu yaqa arini saata madin bila wujubin saat maqam hatiya sayyidu yaqa warini sayyidu dafa deg arab bu wé rek so xamé da nga xam li muy wax arab xam yeen ñeen may deg ñi xam ñi may deg la wax ñi xam sa deg dañuy wax warini yalla mo war yene yalla ñen yalla ñu war saata ahmadin jinni rasulullah mi tuddu abdullah quraishina hasimi do am ñata yalla ko gis bila wujubin amul ben ki day nan kele nga gisoon ci nga gisoon ñun ci bila bëgg gis na ko gis sawal maqamat maqam mi nga xamne mo ci tok dimu jojo makaw mo ala jaman do war mako ma gis sama ala jaman do warini rabbi man akunu amdaha masariq al-huriya qawiyya la kimay tak tak yu mako tak mo sen ko ay ñaari tonk yi ak xarfu war ma mutu jojo ma gis sama ala jaman do warini maraka istukallimu ya mutali wa defal ne way
Wa
firawna min al-hayatir rabbi rasulay gidu da ngane kon ci tey bam aminat waqt ya ba lidi alani waqt al-mawlidi waqt yu gidu mom yusuf sallallahu alayhi wasallam xale ni nek taala wa ruhu jibril ruhu min jibril waqifu mangi taw yuwaji ha takalek mam aminat mom jibril mahal kirami ande ay malaka min al-malaki ci malaki yo xamni lil hakami yel borom kreen gi mala bus war wata ni Mikail waqifun ngaji taw yamina aminati nday joro mam aminata lahum ñaan la ñom malaakai samaun ñi ngi tegle wa tasbihun ngi sabal lisi lakidami ya aji jeri di moy rasulullah wa min tara baytu madu zaba samanena wa tala al baytu mo la war tala fena al baytu deg way war tala fena bilan wari dekk di fest bilan wari dekk di fest bilan wari pagal fest bilan wari pagal fest akul bilan wari pagal fest akiranga bilan wari pagal fest akam yalla bilan wari do nga barke bilan wari ke buti ji barke rasulullah bilan wari la de hospital ke ba ko tege water al bayt bilan wari pagal fest na al bayt ni ma aminata bilan wari ay leer la de hat leer yo ko ni ngay mil xit na lahum sahaba leer yoy nak lahum ñom leer yoy shahadun ñi ngi ñi yëkati ko watan silum ñi ngi wacc li ma harimi ya de sel leer fawaqa halihibu wa rasulullah bu mu tuddu borom da bu mu tuddu mu ne ci peelu xassa ko ki mu ne ci peelu de fawaqa mu suma mo wad mo dal di tap manam ñaar lo xey la ci ñaar lo xey la tek ci kaw suuf Allah sugo dilan wari muhtabidan ha ha ya bayni huma ajwab minni ñaar lo xey la rasul la sepu na subhanallah wa alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ñaar lo mun ala yete ni ma ñaar loxom ya ak wa dumin diran mo gëna tap tawak wa bi wa rafiha deguma wa rafiha mu la wara ta mu ak yëkëti ko mom rasulullah barfa ha tapo kisam ba yar mo ko arqatan yar mo ko mu ngi rop mu ngi xol fi di xol fi di xol fi di xol fi di xol ci tok arqatan Cekawako Muntasiran Mu'ayyid Tazaro Naraha Lagi Muntini Fil Harbi Cermak Kedal Mokaram Wa Ajami Apa kali kita Kusur Kaisara Muna Kusur Kaisara Dengan dia Kusur Kaisara Ak Mak Kedal Mokaram Dokot Nyen Fukyan Lagi Kirim Nyen Fukyan Kusur Kaisara Bilam Wari Hilal Rasulullah zahiratun aji gis nañ bi ñu tuddu gudd gisam ben bindu mu faq dal ci kep mam aminatu mubsaratan mi aji gis jahratan gënal leer gi lisaake bil hurum bi ñu nekk ci makkal ko mu karama ci hurum bi ñu gis nañ leer gi musabbihan ben bindu mu faq dal ci kep mam aminatu musabbihan lil maliki wa aji sabbal ci bomam majidin bur bi xamne ma ci tedd samadin bur bi xamne ñun ñop mëna jappam la habidan mu aji sante yalla lil hutasi ñeel ci xamne mu dal ci soor bayyi si bi mami yahifu lahi kirin de kakal la mamadu lamin wa tayyiban yahifu fune kirin de kakal la rabbu subhanahu wa ta'ala wa tayyiban ñu dafa ko parfum wa tahiman ñu dal di ko tiw waxuma nak waxuma nak waxuma nak diw tax ki la surato waxuma diw tax waxuma nemali malakai ak hurani ñoko tati ko diw ki la surato awun ben saspa ala jaba ndaw mu la awun ben saspa surato mira olay messe di jey awun messe ta o ben messe surato mu la kila ki la surato señu ndaw mo mu la way mu la kila waxna ne suroto
lutal ñu lante bi taqataha dag nako qudratul haliya borom katal li kawal yi ma rabb subhanahu wa ta'ala moko tak hanisami gol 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 jox ka nek hilan mo nek nak nak ñu tusna wa mahtuma jëmon kalaara dar gu ni deeret wa mahtuma ñu dal ko goor lu ñu dal jundu jundu manam baxal ko bi fitrati jundu ngal ba nek lepp wa saibatul amdi saibatul amdi moy mami rasulullah kila qatina faymi wax nañ ñe moko defal baxal ko kila la wax qatina faymi mom moko defal kenn da waji degg ci ma rasulullah rabat shayatinu yeenante bi mu jindo waji ci taw suuf mu na ramas sanina shaytané shaytan ay jom subhanam ay jom man awaratu gini yu leer warana iblis iblis rebb nañ ko malhunan muy ko ñu rebb ma sadami am nañ jax wan saqa iwanu kisra rasulay jibo wan saqa qati ko nak ki wadu kisra pala kita hayra mutadillin do taw bay la yobal qiyamati wan kabatil layla kero gudi ga wan kabatil layla kero gudi ga moyo xam yeb dafa daru dam asnama sen xarmé daru nañ tamu walam taqmi te xarmé do taxawat bay la yobal qiyamati wal jinnu mun jinni tunsidu ñi ngi waye rasulullah walan waru leri la ne hatam ñi ngi melkati wa ahmada mun wa ahmada farna fas fas fayna wa ahmada nara sabaru fayna fi fursin tun wa faris sana alami dengan jamu safara wa hala sawata mun wa hala yow hiya ya jaman daw sawata yen dekk bi yen len sawata yen wa tante bi yen len sawata wa sawata ana kharat am nga ci bu hayratu sen dekk bi da dañ jamu dekk kerek bu yent bi jindo dekk dafa nga ci wa hum sama'un ñu mu jumar wa jafal bahru geej da li wow talaka mi naka dëcc wa hamirun hamir mata dela sawqan ngir bekk rasulullah fi siyaratihi may la toti way mata wa hamir hamir ba won doon ci am fukiat man ta dox am febar hamid tegina amina ta am dom dom yu gor la mu daw jëm ci dom ji diko seti gis ko sopp ko fon ko der kërëm dom ci tacc ndugo ci barke rasulullah mo do ko nek tan bo febré beul li ne bo bopé ko tan bo ngay wir ko ni tan bi rek soxna bo manam bessel ko yéré man dama waxat mo fi waxe solo yalla mo ñëw fi dewe da nga wax da wax na dara bessene tokay mu da kërëm bu la ngi tacc ndugo da ndiko fon mu tek depart ci fon yunt bi tokay kon magal rasulullah jam mu ne wa hadrul anam ma sawfan den wa matu dom ci bari bu wiré na ci barke momu rasulullah wanata habari abbi nori min sakhmi kon nak legi lo doyne ci guddi do sunu day ma jox jankat yi ba ci rodo messe ko rek mu taxa fal ma ngi messe ko gaaya gi messe ko bu ngeen jange ba son nak ngeen do alma yo xit bi nak ma dako tambali limu bëgg def wa di jangu ba def wa ak la jox wa salaamu alaykum ngali gamu di yalla yalla fayñu fayni lepp luñ fi wax ngir le rek la ndagal na ne waxuñ fi lu sik yalla lañ fi wax ak rasulullah yena waxon ne yonti momom tante bi ñi ko waxon ñi ngi tok am ño xamne ñelawi nañ fa ñam soxla motax wa way kon nak kepp ku fi tok rek bo fi bay ko yalla soxal set